Baldé ñu nuyu ko ziar ko jaajëfal ko après ñu continuer waxtaan ñu ngi lay nuyu. delloo ziar bu baax nga soxna si ñu nuyu képp ku ñuy seetaan rek di leen ñaanal jàmm ak taw. Baye Ass Dia wane ko wala. voilà. ñu may borom daaru de. mooy borom daaru. voilà mi fi di waaj waaw. mi ngi ci entraînement yi. waaw non yaakaar naa ne mi ngi si waat wax dëgg yàlla. keroog gis nañu Diarra face à face bi nga xam ne amoon na. waaw dox ci diggante Pokola ak Talfa keroog gis nañu face à face bi demee dafa mujjee am coow. waaw coow li dem na sax coow Pathé Baldé ak Pape Sarr nu coow li demee nan nga ko gisee. waaw dañ koy ñaawlu rek ndax Pape Sarr moom nit ku baax la quoi te day sonn si waa Pikine quoi waaw waa Pikine dañ ko war a gën a delloo cërëm maanaam day sonn si loo xam ne ñoom gisuñu ko yëguñu ko waaw mu nekk nit boo xam ne Pathé tamit nit ku baax la quoi wax dëgg yàlla mais xëy na nit am na fu muy waxee rek xëy na saytaane day laxasu foofu ñi koy ñaawlu daal xam ne ñoom ñoo bokk ndey ñoo bokk baay daal en tant que sama ñaari nit noonu rek laa si mën a waxee wax dëgg yàlla est-ce que waroon naa Sarr. non mooy lin ñaawlu xam nga loo ñaawlu rek rafetlu woo amul loo ñaawlu moom matul quoi mais nit ñi tamit nan comprendre xam ne juumte la ñi passé loolu nekkaat si la den quoi wax dëgg yàlla. gis nañu ne Pape Sarr mer na. parce que waa Pikine duñu dox tànku jàmm pour ñoom ñaar ñu ko waat. fii fu ñu borom daaru. parce que combat bi dafa nekk combat bu am solo. ci côté Pokola Pikine sa bopp. yow ngay ñaanal ki nga xam ne moom moo di Pokola est-ce que fii actuellement mbiri tombé këpp la ngeen lii waaw. waaw non mooy li ma wax rek Pape Sarr kenn la maanaam am na ñoo xam ne da leen di jàppale dese nañ koo xam 100% quoi xolam dafa rafet maanaam moom tey man li ma jàpp rek en tant que comme bu dee mi ngi may seetaan moom lépp lu mu jàppoon rek na ko bàyyi mais mu gunge leen ba làmb ji jeex rek man loolu laa mu amoon lu ma koy wax quoi ndax man bu ma xamee Pokola à cause Pape Sarr waaw man saa su ne dama koy wax Pokola bu ma koy jàppalee ba moment bii mu toll Pape Sarr moo ko jàpp benn guddi indi ko man ak moom ak yàlla waaw kenn raxu leen heure bu amee combat day yëkkati dooleem ak lépp ak xelam du toog kon man li ma koy ñaan rek en tant que koo xam ne rakkam la xaritam la mu jégal leen ñu seet la leen waaye man moom jour boobu fii laay toog incha allah. fii la toog. waaw waaw incha allah. jour combat bi lay toog. waaw waaw. Daaru luy loolu. non incha allah loolu laa mujj ma laaj. laa mujj ma laaj. bari na événement yu bari yoo xam ne dafay am lu ci ëpp sa kër lay nekk wala nga koy jàppale wala ngeen am lu tax nga choisir toog fii ci kaw bii baax. non mun ñu woo lépp rek xam nga ñun ay ndaw lan xam nga te ku ñu àndal rek dañ lay jox suñu bopp waaw bu ñu demee ba nga xam ne tamit aussi na nga doon doxee giseetuñ ko am nañ droit tey suñu bopp mun ñu leeral lu bari ndax daa am Ama Baldé dama déggante ak moom dama koy déglu am na lu ma wax quoi damay xaar ba ñibbi si jàmm rek ñu continuer ànd liggéey quoi wax dëgg yàlla. combat bi dafa see boolewul war. waaw kon danaa ko ñëw ci combat borom daal. non man lu ma boolewul tooguma si man am naa fulla goo xam ne même bu ñu dëkkee boo ma yëgul sax faalew ma la waaw ndax li may am suñu borom mi ngi may suturaal jóge wut si làmb quoi il faut ñu xam loolu man maa yëkkati sama alal di def si làmb mais làmb fayu ma dara waaw xam nga mbër tey fay la 100 000 nga yëkkati waat 150 000 def si kooku fayu la quoi wax dëgg yàlla. mais le fait que choix wu man fii laay toog. waaw ndax dama see defut benn jéego quoi moo tax ma ne fii laay. wala dara woowul. Pathé woowul wala maire bi wala du demee noonu. non wut ñu waa loobu bi laay xam rek xam nga làmb comme mi ngi pare mi ngi waaj waaw buñ koy ñaanal suñu borom suturaal ko may ko ndam waaw ndax man du ma bëgg di bañ quoi man nekk ma nit boobu man yoruma xolu rancune man tey dama nekk nit boo xam ne même tey boo ma defee lu ma métti am naa droit tey sama bopp waaye boo amee fii bis am naa droit ñëw si côté la ñaanal la suñu borom may la ndam waaye nag làmb dafa am nu muy doxee comme na nga doon lambee boo gisul nit ki mënoo see làmb
loolu kese la quoi. mais borom daaru ku ko gis. xam ko Pokola Balde. laa muy am yëpp mu indi Pokola Balde tey bu toogee ne combat bi dafa day toog neutre. am na lu xew. dañuy def côté. dara xam nga tey man xam naa l'islam xam naa ni mbër ni muy préparé am na loo xam ne rus naa di ko wax am na loo xam ne rus naa di wax taxawaayu nit si mbër boo xam ne mi ngi waaj ay fan moo si des kon man li l'essentiel mooy tey man ma ñaanal ko suñu borom may ko ndam képp kuy sama nit tamit bu dee mi ngi seetaan ma ñaanal ko suñu borom may ko ndam waaye am naa droit tey waruma wax ne nit ñi dinaa ko indi ba pare gisuñu ma si loolu dama leen di fen. mais li war a ñàkk indi bi lañ bëgg a xam lan moo waral nangu. waaw mais du dara mooy comme li ma la wax am na loo xam ne lépp kenn mënu koo wax xam nga kenn doo tamit mën naa am tamit bu dee toog nan si ki ma la wax nii sànq man trop tard mën naa ñëw waaye yaakaar amuñu si yaakaar boobu quoi wax dëgg yàlla. Diop doo mën tànkal suba. doo ci mën a wax. combat bu doy waar ko. laaw bu neex boo xam ne benn mbër bi. na def attention quoi. benn mbër. waaw amul lan. maanaam si ni muy xeexee kenn ki bu ko sàccee si suuf rek muy laxasu si ndigam bu koy roof jaxabal day tëdd. loolu daal laa amoon lu ma si wax. ñu bàyyi ko xel quoi. loolu doy na waar de. ñu ni en tout cas daal li commencé ndigg ba si tànk la laa mujj di jeex. waaw. mais nag moom kaay ma wax la xam nga nee na combat Pokola fii lay toog. am na combat yu bëri yoo xam si ne indi na ay mbër toog fii. toogaay bi fii rek laa bëgg a xam. toogaay lan la. waaw non xam nga lamb léegi dafa nekk système boo xam ne man ni ma koy liggéeyee tey mën naa waajal mbër te mbër bi bu taxawee fee wala bu tuus gis ma dama naan ko maa ngi jàkkaarloo géew bi loolu moo ëpp solo quoi ndax tey lii naaw si kaw lay ñëw bu ñëwee nga joxañ ko mu dem loolu moo ëpp solo quoi. mais actuellement nii côté mystique bi kan moo gën a jàpp ci mystique. waaw en tout cas daal boobu damay ragal ay nitam tojal ko. merci. waaw damay ragal ay nitam tojal ko. waaw loolu laa amoon ci lu may wax. ñëw waaj ba léegi ay nitam tojal Diop. waaw day waaw ragal ay nitam. tojal ko maanaam jaxase ay bagaasam. loolu waaw maanaam lépp lu ñu def si côté boobu ñoom côté camp bi danoo war a teey ndax aussi tamit Mor mi ngi waaj boo xam ne bari na loo xam ne tey guddik tey la lépp di xew. waaw te bari na loo xam ne guddik tey la lépp di xew te si kanam tuuti nii di nga gis ay mystique si biir géew wi. si kanam tuuti. ay nit yoo xam ne da leen di yabal. waaw maa la ko wax en tout cas lamb rawaan la. waaw. lamb rawaan la. koo ci ñaanal. ci ñoom ñaar. non maa ngi am nag. ñoo xam ne samay nit lañ xam nga mooy comme li ma la wax man lamb amatuma droit wax ne fii laa féete si lamb bu ma fisul ndax côté boobu am naa si nit côté bi am naa si nit waaye am na benn côté bi nu may laaj seen xalaat te maa ngi leen di wax ay tegtal yoo xam ne wér na. te wallaay asin bu dee ñi ngi doxal loolu fii kenn mun leen a tee ñu am fi ndam. côté Diop dara. non. lépp lu kenn. sëriñ sëpp day jaay jox nañu fa dégg ñi moor ñi yow kuy daal. waaw non xam nga kii daan moom mooy comme li ma la wax saa su ne man lamb bu ma ko liggéeyee. man lamb yi ma liggéey dama lay wax ne la sama mbër day daan. waaw mais dama ne la lamb ju ma joxul mbër mu sangu. benn loo ma la si benn sarax boo xam ne sama coobare bopp la. rus naa di wax ne moo daan waaye en tout cas kenn ki mi ngi lamb doy waar. doy waar ay suba ci heure bi waaw na en tout cas daal sër bi ñu koy ràng buñ ko fàtte. te dafa war a bari couleur. kontaan naa ci yow. tey nag moom dama laa bett. waaw yow sama waay nga. sama waay baax na ku di si incha allah à chaque fois ñu ñëw rek mu demee. waaw taw feex rek ñoom ñoo kontaan naa ci yow. waaw fii la ëppee fii la ëppee. jërëjëf